bu baaxul rek. ziar kontaanee jox cër. konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV. ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex. waaye ku bëgg a dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. ñuy wax ci actualité seen émission mbedd mi ak li mu ëmb. feggoog sama consultant sama doomu ndey Alaaji Mbay logique le grand soudeur. nga xam ne weñ da koo déggal nangul ko. mën a xelli boolewu ko ci mbaar mi sant Caam boolewu ko ci mbaar mi daa mën li muy def moo ko boole ci mbaar mi. kon nag fa tabaar fa kàlla bu tokkee sama wet nii nga xam ne ñoom ñeneen ñaa ngi nii ci suuf nga xam ne ku mu neex sànni ñu bëgg a waxtaanee nag réew mi balaa loolu dañuy bëggee ñëpp ci lan ci actualité munoo wax actualité tey te doo wax Seexul Xadim munoo wax actualité te doo wax safar munoo wax actualité te doo wax màggalu borom Touba bi mu ne woon fu waay mën a nekk nag ma santale sama borom moo tax ngeen di dégg xasida Serigne Touba yi ci suuf muy riir nga xam ne ñun amuñu kudul suñu mag ñu baax ñi rawatina nag borom irham jami alwara 7 ans 7 mois tibbul tëddul tegul cin tegaluñ ko cin moom Ahmadou Mbay fa mu nekkoon di ñaan ku nekk sëñ Abdoul Ahad nee na fa Ahmadou nekkoon di ñaan mbindeef bu naan amin newu fa mu nekkoon di xalaat jaam ñi di yërëm jaam ñi tey bëgg yërmande jaam ñi mbindeef bu naan amin newu fa woon ku ñu waxoon billet soro dem ak ni ñu bëggee billet visa. kon kooku nag wax dëgg yàlla bu màggalam jub see mu ne kaay waxu leen kaay leen sant ma de jàmbaar la pourtant bu ko waxoon ñu ñëw ndax jar naa sant. non bu waxoon sax dañuy ñëw. waxul kaay leen sant ma de. mën a yaatal donc waxul kaay leen yëkkati ma de. waxul kaay leen tagg ma de. dafa leen kaay leen sant le ma sama borom. lot naa si. ñu desee lot ñu santale ko si. Ahmadou moo gore bàyyi Basak Baara maami dan ak Cheikh Mbacke. moo demoon Gabon jaari maa yamba bal te dul dara tàkkul ñaari keef yi mu ñëw bokk ak ñëpp ndam li nag. ñaari keef yi mu ñëw bokk ak ñëpp ndam li. gëléem. moo tax sëñ Fallou mi dégg Bamba dafa ne damaa jaay sama njureel jëndee taalibe. sëñ Fallou càmmi ñoon Mariama Kunta Mbacke. sëñ Touba waxoon aw ma doom ay taalibe laa mu dugg mën a ñokkat dugg ci biir taalibe yi. kon Mbay foofu la nu nuyoo ci màggalu ku tedd ki nga xam ne lépp luñ ci wax waxit la ndax moom moo xarala. ay waxam sax boo koy nettali da ngay am daraja. daa neex a waxtaanee. daa neex a waxtaanee. doo xiif doo mar. waaye nag maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi Mbay. di nuyu monde entier. ñu mat a nuyu lañ. tey nag inondation dinañ ko waxtaanee lan la ci nguur gi waxoon lan lañ ci def ak lan la askan wi di dund. dinañ waxtaanee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi 29 août 2016 ci la ko Macky Sall raje woon fonction publique ngir toroxal ko 29 juin 2022 ñu xool ndax lanu bëggoon ci moom ndax am nan ko. ndax li noonu yi bëggoon am na. Mbay defe naa kon li noonu yi bëggoon. li noonu yi bëggoon dalu ko. dañoo échoué 2 fois. Ousmane li noonu yi bëggoon dalu la. ndax ba ñu la rajo dañ laa bëggoon a toroxal ndax ba ñu la rajee fa ñu la rajee fa nga doon am teraanga yor say njaboot. ñëpp yaakaar la ci ñu xëy dàq la ngir Sénégal. waaye gis nga Sénégal mi nga defal teraanga boobu defe naa Sénégal xanaa. yëg nañ ñu defal nga leen teraanga. moom mi yëg nañu Sénégal it fay nañ ko teraanga. li ñu ko rek mooy 2024. kon nag loolu lañ bëgg a waxtaanee inondation bi lan la ci nguur gi def ak lan la ci deful ak lu waral bopp ba tey ñun ba ñu xàmmee ba tey man ba ma xàmmee ba tey ci inondation laa xam li. man damaa xuus bay bëgg a dee. ba daanaka Jobbe Ndiaye ngi nii di suñu doom ji mën nga ñëw bëgg a ñëwaat moom it bëgg a dundaat inondation. waaw loolu dafa métti. ñaaw na. ñaaw na. di xuus rek. dinañ waxtaanee nag ci cof ci fin bi responsabilité doomu aadama ak jikko yu yàqu yi ndax dafa am soxna suñuy wax Nabou Daaz. Seynabou la kon yaayam tuddee Seynabou tur bu sell mu tuddee boppam Nabou Daaz am ñu muy nurulu di sëy di tas di wax lu ko neex ci internet bi. ba ñu bëri ñu ngi ciy jugé jigéenu Sénégal naan ñëpp a yem fekk dañu ñu baax ñoo ëpp. xanaa xamoo Mbay jigéenu Sénégal ñu baax ñoo ëpp. Sénégal boo fi nekk di jaam yàlla 10 ans duñ ko gis mais bis boo dee xëy def loolu benn lu bon Sénégal àdduna bi yëpp yëpp maam lu baax lu bon da ko yóbbu gën a mën a fës lu bon da ko yóbbu gën a mën a fës ka lu ba def lu baax. ñaaxarañ loo aussi moom it du xam nga des fois sax ñu ne bu leen may ñuy buzz. koo xam ne day sirab bay sirabal président Abdoulaye Wade président Macky Sall am na buzz. waaye dafa dem ci mennum réew daal di filmer benn paa boo xam ne mu ngi ci restaurant di liggéey. di ko xas naan ko xëy na ba mu nekkee xale ba mu tolloon ci liggéeyul moo tax mu dem ba nekk mag di xellil ndox ay moroomu doomam. mais lan la ko xamal. filmer paa bi toroxal ko wërale ko àdduna. waaw bu liggéeyul ba muy ndaw dama ba nekk centre mag ne war naa liggéey loolu ci yoon moom. sénégalais yëpp métti lu ko moom ñaa mu xëy génn def vidéo ne day jéggalu sénégalais yi mais moom kañ la tooñu ñun. déedéet paa ba la war a ñaa toonooñu ak njabootam. donc kon ñu njëkkee ko ci inondation Mbay su ma la nee inondation ci Sénégal 2012 Macky Sall dafa taxawoon ne réglé naa problème inondation bi
2 ans après mu falu ne dafa ñëw ci au cours de 2 ans mu dindi jafe-jafe sénégalais yi ci wàllu ndox def ci ay plus de 700 et quelques milliards ndax loolu am na wala amul. dafa juum bi mu ñëwee ne inondation naa ko xeex ci 2 ans 2 ans yooyu dafa fekk nawet Sénégal nanguwul looloo ko trompe mais état c'est prévoir. gouverner c'est prévoir. gouverner c'est prévoir lu bëri mu ñëwee daal daanañ ko romb di ko xool di ko négliger mais dëkkuwaay li ci njëkk ma assainir dëkkuwaay ba pour mu mën a stable il faut mu am assainissement. kon Macky Sall da nga bëgg a wax ni li mu waxoon noonu nekkul lu am. actuellement projet yi muy def nii sax amul assainissement wax ma laa di prévoir loo xamante ne da war a taa ëllëg projet yi am yëpp point yi ñu defar yëpp da koy verser ci kër jàmbur yi fa lañ def bassin 2014 la ñu waxoon loolu ñu ñëw 2022 mu ne moom kat mënul dara ci tawu yàlla bi. Macky bu ñu waxoon li 2012 dinañ ko fal. pourtant ñun fii ñu dëkk nii di cité Apix ci Tivaouane Peulh zone ndox la. dañ koo sëkk sax bu ñu amoon sëkk la tey fi ne nii tey mooy New York ci Sénégal Almadies gi nga xam mètre carré ñaar ay millions lañ koy jaayee Apix instant moo gën a stable instant moo gën a fiir. kon manque de volonté moo fi nekk mais inondation war na fee mën a jóg. Apix taw léegi wow léegi la tudd. lan moo tax mu am loolu. maître waa da ko def parce que xalaat maanaam du ma lay wax rek mooy waa ji dafa teel a beru tam mokkul métier. kan moo teel a beru. Sall Ngaari. Ahmed de ne yëkkati na loxoom waxal réew maa ngi lay déglu. Ahmed Ndiaye yëkkati na loxoom ne daa bëgg a àddu. waaw. waaw. ba ñu séddante demee foofu mais li yaakaar ne day xool solution bi ñuy def pour ndox mi mu fajoo définitivement. mu ñëw ne il faut ñuy pompe affaire yóbbu ko ci benn dëkk bu nekk foofu benn village bu xaw a nekk côté Touba. ku wax loolu. ministre de l'Intérieur Antoine. mais manque de volonté. ne fi ñu nekk nii ndox bi day ball boo ko manqué day ball mais tamit dañuy bañ a découragé manque ko rek ndax ngaay màggal mu mujj ayib mais yaakaar naa ne moom war na mën a joxe benn solution du ay pompe. mais loolu mooy manque canalisation yi avec ndox yi. Ahmed loolu mooy manque de volonté. waaw. ba pare nag ma wax la dafa am deal bu nekk ci pompe yooyu ñuy séddale ak carburant yi am na ñoo xamante ni bu ñu sañoon Sénégal du jug ci inondation parce que marché yooyu ci la ñuy lekk xaalis bëgguñu mu réglé wu seen Covid moo fi am ñuy dóor ci matériel médicaux yi di dóor ci ceeb yi ngir lan ngir profité ci occasion bi ba lekk alalu askan bi waxuma la nag ay inondation man xam naa ay nit yoo xam ni ci inondation la ñuy dund man man ngay waxal de parce que bilan boobu déggoo 700 et quelques milliards ñu def ko ci daaw ren jii fi doon taa yëpp di taa ba fu ko doon woonu taa doot di taa. mais fan lañ jëm 700. kon Mbaye damaa rus bi ma déggee Macky mu ne moom kat mënul ci taw yàlla bi dara ma seetaan benn vidéo boo demee Dubaï. moom laay waaj a wax ni Mbaye. seen île artificielle yi. yàllaa ko defar muy géej dañuy sëkk île dëkk ci dañuy sëkk géej léegi tubaab bi pourtant nit da ko sëkk defar ko pourtant yàllaa def loolu. yow nga nekk zone boo xam day am ndox ñoo sax mais bu fekkee mënoo ba bàyyil. pourtant waratee rus. yàlla rek. mais yàlla bay sa tool daa wax diggante moom yàlla mënul. moom instant yi wax na boppam il a atteint ses limites. waaw moom wax na lu mën nee na maanaam yàlla la. mais Mbaye si tubaab yi mais Mbaye sinuwaay yi gënuñu ñu. Mbaye damaa seetaan benn vidéo xoolal Bass Ndiaye sëñ Basirou damaa seetaan benn vidéo ci internet bi waa ji Chine la nekk day wane xarale yi nga xam ne xarala doomu chinois yi xare la nañ ko mu ne ma xoolal moom mu ngi ci dëkk boo xamante ne dëkk bi suuf si dafay faral di yëngu séem ay nit ñoom ñooy fexe ba dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne suuf si day yëngu ak capacité humaine bi leen yàlla defal ak xam-xam bi leen yàlla defal ñu fexe ba exploité ko capot ba dëkk ci ay def ci ay immeuble ay gratte-ciel yoo xam ne ay vitre lay doon te heure bu suuf si yëngoo du daanu mais yow boo xoolee Hollande ba dul suuf Hollande dëkk ndox la fu mel ne pays ba dëkk ndox la Sénégal yàlla àdduna yàlla xola ba mu la mayee xel la wàccoog yow fi nit ñi nekk mu nekk si suuf nga ne mënoo koo defar kon yow loolu fu am ndox moo koy def te tubaab bi fu am ndox la ñuy defar ba ñu dëkk fa te ndox mi du tee mu ngi traversé ñu ciy napp di ci def lépp te ñu dëkk ci kaw ndox mi. mais tamit est-ce que gisoo leen Macky Sall moo ngi génnee xaalis financement mais entreprise yor liggéey ñoo deful liggéey nu mu waree. man du ma ne ko président de la république amiin yàlla mën na ko projet bu ma koy joxe fii réew mi tool du ma koy jox Sénégal da boo ko jox étranger ñu ne lu tax mu bàyyi jox étranger jox ko Sénégalais yi ñun tam dañuy def loolu da ngay toog devant télévision ñëpp toog ma ne maa ngi koy jox projet bi nii rek nii la ma wax lay mel bis ma mel ne nii fekk 1 an bu ñu si yàqu ma ko tëj ci kaso merci mu assumé lii mooy responsabilité bi wax lu leen neex dañuy xëy nga laal goudron lii mooy lii loolu nag marché gré à gré moo koy indi mooy damay xool sama xarit ministre la ma xool sama xarit wala sama goro jox ko marché bu lekkee xaalis du ma ko tëj kon loolu yëpp irresponsabilité nguur la zone de captage a ngi ne la xam nga la tudd zone de captage des eaux pluviales capot moo ko ci olof wax ko ci olof buy jël ndoxu taw ak dex zone de captage des eaux pluviales pour loolu jël ndox gouvernement dagg ko ay nit dëkk fa nga jël ko def ko ay kër mbete ay mbott mbete ay mbott zone de captage ku fa dëkk
jàppal ni taxawaayu mbottu nga taxawee. bu fekkee da nga faa dëkk te amoo beneen moyen foo mën a jënd kër bu yow nga jàng fii te xam ne fa ngay dëkk waaw man ngay waxal bu yow nga jàng fii moom ko am ñaari junni yoo maye mayal ko la neex mayal ku la neex waaye yéen waa zone de captage su ma leen ko waxee ak su ma leen ko waxul heure bu nawet jotee xam leen ne taxawaayu mbottu ngeen taxawee kon gouvernement bu baax mooy lépp parce que foofu tey bu fekkoon am nañ nguur gu baax am nañ institution yu dëgër tey foofu kenn du ko dagg di ko def ay kër ba ay nit di fa dëgg parce que dafa am ndox bu mu war a accueillir boo xamante ne dafa ndoxu Ndakaaru fa la war a ñëw fa la war a dem Abbas ndoxu Ndakaaru zone de captage lañ prévoir woon pour mu da ngay gis xoolal xale bu jigéen bu foo dëkk mu naan la zone di neexal ban zone te xamul ni taxawaayu mbottu la taxaw boobu zone bu nga dëkk boo yëgoon dëkk verte ndax zone bu dëkkoon verte wala rouge mais zone la lay wax foog ni moom foofu tur bi sax dafa diis fekk ci dëkkuwaayu ndox la dëkk du zone bu baax boobu kon mbay ma génn foofu la ñuy wax ci inondation Macky Sall gàcce weesuwul nga jiite am réew 10 ans waxoon leen problème mu inondation réglé naa ko xaaral mbay réglé naa ko ci 2 ans 10 ans après nga taxawaat sans vergogne sans gàcce jàkkaarloo askan woowu naan leen taw yàlla bi mënuma ci dara te ñun ñu gis say moroomu président xaaral tuuti ñu gis say moroomu njiitum réew ñu gis suñuy moroomu population yoo xam ne tey lu mel ni Chine lu mel ni Japon lu mel ni feneen ak feneen ñu dëkk foo xamante ne nii suuf sa day yëngu gouvernement bi am xam-xam jaay defal seen li leen yàlla jox exploité ko ba tey ñu mën a dëkk ci suuf soosu di yëngu parce que nee naa la yàlla xoolal ba mu la mayee xel la wàccoo ak yow yàlla nee na askan wu nekk la leen di jariñ def naa ko ci seen suuf soosu réew mu nekk la leen di jariñ def naa ko jox naa leen ay maanaam teg nañu ci ay conditions yu tax ñu mën a dund ci àdduna maanaam yàlla jox nañu xoolal kapoo moyens yëpp pour ñu mën a dund ci àdduna barki Serigne Bamba mais ñun ñoo amul volonté ñun pour ñun lépp lu ñu war a am dañu ko war a dimbalee ñun pour ñun lépp lu ñu war a am dañ ko war a ñaan ñun pour ñun lépp lu ñu war a am xoolal ay étranger ñoo war a ñëw defal ñu ko dañoo bëgg importer ba nga xamante ne saa ñun ci local waxuñu ci dara ba suñu président dañu am jikko boobu noonu maanaam jéem a tëj sa dëkk liggéey am ressource bu baax dem jënd ji moo la tuddanal te loolu jënd defal li nga te xaaxama li ngay dundee nga bay ko si suuf moo gën ci yow mais loolu nee naa la réew mu ne la leen di jëriñ yàlla def na ko ci suuf sa mais manque volonté weesuwul en tant que président ñu jël l'argent contribuable des Sénégalais jël avenir u Sénégalais yi teg nga ni leen mën naa bañ jox la nga doxawal 12 ans dawal presque 12 ans naan leen taw yàlla bi mënuma ci dara te ñu gis ay dëkk yu dëkk ci ay île ñu gis suñuy moroomu nit yoo xam ne dañoo dëkk ci ay suuf suy yëngu ñu teg seen i gouvernement jàppale leen ñu teg ay moyens ba mën faa dëkk ñun 3 mois la ñuy taw te 3 mois yi benn mois moo ciy taw bu régulière muy août Côte d'Ivoire gii nii xoolal day taw 9 mois sur 12 Sénégal 3 mois yi 2 mois la siy taw bu dëgër te xoolal bu tawee taw bu dëgër kenn du xëy où est Sénégal émergent où est développement ana ñun gàcce gi sax nga ñay bay sëlamuñu mais xoolal ñaata milliards dañuy perdre par jour instant bi saa bu tawee mbay est-ce que xam nga ni bu tawee kenn du génn kon mooy liggéey ñaata ay milliards dañuy perdre te taw bokku ci dund taw bokku ci àdduna nga war a fexe noo dëkk ak taw bi fexe noo dëkk ak géej gi fexe noo dëkk ak tàngaay bi fexe yàlla may la xalaat yooyu yëpp yow bu tawee nga toog sa kër naan mënumaa génn mais négligence moo ñu jàpp réew moomu kañ lay développé mbay taw li muy defar moo ëpp lu muy yàq mais si ñun ñàkk liggéey moo tax li muy yàq mooy ëpp lu muy defar mbay tubaab nee na après la pluie c'est le beau temps mais Sénégal après la pluie c'est le mauvais temps c'est la catastrophe mais boo ñëwee cité biir yi APIX dañ koy def lu mat 8 bassins yoo xamante tey jii mën na gën lu mat ay 15 kër wala 20 mbay ñun war naa taw ñu loolu mooy prévoir saa bu tawee day dem ci région yi dem ci bassin mbay ak taw ni mu baaxee réew mi war naa taw ñuy tiit ñun taw leen ko gën ci doomu aadama amul leen lu gën lu taw ci doomu aadama lan moo xew mbay sax ma ba ma dëkkee jàmm gën dama naan suuf xorom bañ mu taw waaw man dañ ak ni taw baaxee dama naan tiit ci biir nalaw loolu gën a dee nalaw bu jàpp njaaf di jël tëb naaw tege ne fi ay asamaan di daan na sa kaw conséquence solution mais lan moo xew solution bi lenn kese la mooy fexe jiital assainissement viabiliser ak assainir APIX bi boo gisee ñu mën fee dëkk dañ ko assainir viabiliser ko lu nekk eau pluviale ñu def ko fu mu war a jaar eau usée ñu defal ko fu mu war a mën a jaar loolu méttiwul état moo ëpp doole loolu l'argent contribuable 18% yi ñuy dagg ci Sénégalais yi impôts yi loolu pour loolu la pour soulager la population. sama xaalis li ciy jël dafa bari te defuñu ko fu ma gis fu am. bas li ñuy jël sama xaalis par jour dafa bari li ñuy jël sama xaalis dafa bari. xoolal les zones xoolal les capitales françaises villes yi nga xam ne France moo fi fay demal ci villes yi nga xool ban moo ciy taa. parce que tubaab bi dañ koo liggéey bu am fulla assainir ko. ci Sénégal laa wax Sénégal gii laa la wax demal ci villes yi nga xam ne tubaab bi ñoo ñu ko bàyyil je parle les villes ah demal ci villes yi
les 4 communes françaises nga dem ci ville yi fa tubaab yi bàyyi doo fa fekk inondation parce que dañoo jiital assainissement jiital bi boo xoolee bâtiment yi gën a baax Sénégal sax tubaab yi ñoo ko fi bàyyi man ngay waxal Dantec bii ñu bëgg a daaneel tubaab yee ko defaroon 100 ans la dund man ngay waxal kon maa tey moo fi nekk ak manque de volonté mais ñun war nañoo mën a defar Sénégal moo gën a neex defar Sénégal benn surface bi rëyul Sénégal population bu bëriwul Sénégal am na ressource mais lan moo xew li xew mooy manque de volonté maay wax ak yow kon looloo xew moo xew ak maa tey ak soxoree sam réew ak boo faloo beew boo falee réew boo faloo fàttali la fal te boo loo sax xam Sénégal fii ngay xam fi nga xam ne ni ay liggéey loolu ngay liggéey kat kuñ fal ministre seen waa kër may tànn biir dañ teg sas mag ci sa kaw si nguuru Macky Sall lañ fal ministre mu taxaw ne suñuy jaaxle jeex na suñu problème mu xaalis saye te kooku nga xam ne heure boobu bi mu daanelee rek bu doon réewu dëgg lañ nekk réewu yoon dañ ko war a tànk warul doy ndax yéene gi da koo teel a wax warul doy dañ ko war a maanaam mu ngi mel ni capot man la dama lay rey yow parce que kooku li mu naral Sénégal dañ ko waroon jàpp tëj ci kaso bi bas ñu fal la ministre nga ni samay souci ak xaalis jeex na bi may tànn biir kooku ñu war koo yóot ne ko kaay yow li nga naral réew mi du jàmm mais pouvoir daa nekk si loxo président moo tax loolu noonu démocratie amu fi doole boobu li ñuy ñëw mooy le 29 août 2016 ci la Macky Sall dàqee woon Ousmane Sonko ca fonction publique tey nekk ci la 4 xom ñu nekk tey jii ci weer bi dee na ba mu dellu si waat ñu gis martaba Ousmane Sonko dafay gën a yokk dafa gën a élevé dafa gën a yokk kay kon man li ma ciy jàng mooy Ousmane Sonko dafa sacrifié wu ndax Babacar pour nga am dara il faut nga ñàkk dara pour am dara kon def dara am dara def dara te mooy tax na am dara sax ku deful dara doo am dara loolu moom bu sax sonn parce que moom fa mu nekkoon impôt et domaine fana xaaj fukki at ak juróom nga toog ko tey nga mën a taxaw na bu ngeen ma toppee benn kër boo xam ne jël naa ko te moom moo ko pare naa ngeen yóbbu ma ci yoon amul kenn ku ko ñemee assumé si nguuru Macky Sall képp ku jaar si gouvernement Macky Sall amul ko ña ngi yëg sa loxo def Ousmane Sonko def man njàngale bi ma ci am mbay bu dee ci wàllu àdduna bu dee ci wàllu histoire bu dee royukaay la ñu bëgg nañu jàpp Ousmane Sonko royukaay la mais ñun am ñu si bëri si Sénégal du mën a ñëpp mais am na ñoo xam ne nii leen def da leen neex ndax place bi mu nekkoon amaana man bu ma fa nekkoon du ma yëngal genn bañ di ma dàq man ni ma bëggee noot jeex moom bu ku ko bëgg rek da ngay bëgg Ousmane Sonko su fekkee bëgg nga noot jeex si yow da ngay bëgg Ousmane Sonko su fekkee ne bëggoo noot jeex si yow nga bëgg ñi xam ñoo la français ñeem jiital Babacar damay faral di wax sa tubayu noonu soo ko gisee si sa taatu xarit mayul xarit wa waaw dawal ba sori de ndax xamoo la mu wax ba jot ca tubay ja sa der set ca waaw waaleykum salaam lu ne wax na waaw kon donc boo gisee loolu ñu ngi lay jaar ñu ngi lay jaar ka boo gisee loolu Macky Sall boo gisee mënuñu koo wóolu France da di sunu noonu da duñu ko musa wan fësal ñu ko ndax seeni maanaam maami Macron yi ña jiitu woon Macron lor sunuy maam moo tax ñu am daraja juñ mën a am Macky Sall boo gisee ñun mënuñu koo wóolu suñu tubayu noonu dañ koy gis ci taatam moom wóorul de déggoo ma de sa tubayu noonu soo ko gisee sa taatu xarit mayul xarit wa waaw ndax xam ne saa yi mooy loolu wóorul de kon nag loolu moo tax Macky Sall pour ñu am confiance yow day jafe parce que boo xoolee les entreprises françaises niñ accaparé Sénégal ba pare nekk ci biir Sénégal moom Sénégal gën a souffrir man loolu mais bu fekkee dañoo ñëw ba pare ñu gis suñu bopp ba pare ne bëgg ñoo gëmloo ànd naw la lañ ànd ak ñun mais xam nga ñoom dañoo naan système noot suñu maam dund kuñ dogal loolu duñ ko bàyyi noot duñ kon Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi fi nga teg sa loxo bu ko bàyyi njariñ ak lor ci loxo yàlla la nekk et àdduna lépp loo gis sacrifice la mbay Serigne Touba daa sacrifier dundam sacrifier liberté am te sax Ousmane Sonko dafa am lu ma jàng ci moom fi mu toll nii résidence surveillée la nekk te ku tedd ki fi mu toll nii daanaka dundam yëpp résidence surveillée la te teewu koo réussir te taalibe Serigne Touba la amul jot réussir Ousmane Sonko résidence Serigne Touba Khadim Rasoul résidence surveillée la nekk 7 ans 7 mois te teewu koo réussir teewu koo am daraja ji mu am teewul mu am mission am teewu koo war accomplir Ousmane Sonko dañ koo tëj ci réew mi mais tey la ko sénégalais yi gën a bëgg ñu libéré woon bu ñu woote moom mu woote ñoom duñu am est-ce que xam nga ni kii Ahmadou li mu am yëpp ci résidence surveillée la ko am dama ne ci résidence surveillée boobu 35 kilomètres nga jàkkaarloo ak sooro bi loolu kay ndax mënu ko kon Ousmane Sonko suñ ko defee contrôle judiciaire yàlla def ko maire ñu def ko contrôle judiciaire mu gañ Macky Sall ci assemblée ba kon nga xam ne kii jar naa bàyyi xel ndax chaque siècle yàlla day am koo xam da koy wàcce mu doon koo xam ne ponk lay doon kooku da ngay def tey ci moom gis nga Sadio Mané loo soxor mënoo koo tey jàpp fi ñuy daanelee mbay Seynabou Daas mi nga xam ni day sëy di génn ci sëy ba di xas jëkkër yam daan sëyal di leen wax lu ñaaw di xotti worma ba gars yi bëgg a jàpp ni exemple la wala moom moo mel noonu
waaye jigéen yi sëy ñi ngi sëy ba tey non ñu baax mais dama la ko wax sama introduction ñu baax xam nga ni Thiam Demba ak Bokar mii mu ngi sëy waaw boolewul dara ak wax waaye xam nga ni Fatou Kiné Ndiaye mii mu ngi sëy waaw kon dañu am ñenn ci réew mi ñoo xam ne ñooy utiliser internet bi di wax lu ñaaw di def lu ñaaw ñu bëgg cee juger jigéen ñëpp loolu la mënul nekk est-ce que xam ne Sénégal jigéen ñu baax ak ëpp ñu bon ñu baax ñu ëpp fukki junni ñu bon mais là on parle pas le train qui vient à l'heure boo demoon tey ci daaray Maam Jaara jëlee nga xam ne Serigne Touba bari nay jigéen yu baax nga xam ni Sénégal bari nay jigéen yu baax mais benn yi nga génn di afficher di wax lu ñaaw ñooy tax da nga gis a jigéen taxaw góor taxaw naan ku ne jigéen baax na sa yaay moo tax erreur mënul gën a rëy loolu jigéen nit des fois mu taxaw ne ku ne góor baax na sa baay a tax juumte mënta weesu loolu comme génne nga ci sa baay ah Thiam ay baayi jàmbur bu leen ci dugal waaye waxtaan bu amee coow du am de xam nga loolu wóorul parce que réew mi war nañ ko mën a waxtaanee de seex xam nga loolu wóorul te du ñaaw xam naa wax yooyu wóorul ndax ku jéggi dafa dugg ci oto mu mer xam naa góor a ko tooñ mu ne góor ñëpp ay xar lañ ëpp naa def paa bi ne ko baa may nga sa papa ngooñ balaa ngaa ñëw kon xam nga loolu risque la dëgg la daa mi dégg parce que mag ñi dañuy gàggante ñooy gàggante ba léegi ñu ngi dund mag gàgganti na ko te coow jubul moo doon xuloo ku taa saagawu ko nag ki la daa xuloo mooy ko xam tey koo xam gàgganti démb rek koo ko mën a xuloo parce que wóor mu baa ko fa damay ko ngooñ seex nee na day dugg nee na maanaam déglu ko maanaam waaw wax dañ doon wax ci Kocc Barma rek lam doon wax naa jigéen soppaltebul wala ma ne foofu dafa jóg daa war ni jigéen soppaltebul naaw ndax koo wóolu du la jox ngay añ di lekk ngay reer ngay bokk ak moom di fanaan ak moom koo wóolu doo def kon soppalte bul naagu la waroon wax jigéen daal soppaltebul naaw jërëjëf seex ndax melakaan bu ne mën na ko jërëjëf léegi nag ñu ñëw ci mbay daanale ñaaxarañ loo mi nga xam ne dafa xotti wor ma boppam moom ndax yàlla nee na li ma sàkk doomu aadama moo ma gënal ñu dafa am orma mu jël moroomu baayam filmer ko ne dafa perte laay fam moo tax muy servi heure bi waroon na ko fekk muy noppalu ma ne ko dey dama daan wax ni ku jéggeegul dex warta leeku lab te àddunaa mën a wor àddunaa mën a wor mas kon liñ koy wax rek mooy dégg naa ko mu génn ne day jéggalu jaay sama gars yi ñu ngi leen di jaar waaye moom tooñuñ ñun sénégalais yi boroomam la tooñ ak jëmm jooju tey mu jël image am moo tax wërsëg seexluwul kenn Sénégal nag dañoo baaxoo ku am wërsëg ñu foog ne nit ku baax nga kuy voyage yi yor passeport diplôme wala ngay dégg président wala ngay génn di mënal sa bopp ñu waakaar ni ku yeewu nga ku baax parce que jàpp naa ne waa ji su yeewu woon dëggantaan njaay image su jàmbur sax nga jël ko génnee ko te neexu ko rek loolu erreur mënu koo gën waxuma la nga tegal ko ci kaddu yoo xam ne mën na kaa topp ba àdduna du tukki waxuma la tamit nga saaga waale bépp mag bu am âge bu mu am di liggéey déggoo ma de sàccul moom la concerné moom mu fawee ndawam xam nu mu ko def ba toog déedéet sax mais loolu sax ma mbay nit am na teraanga ba mu yàgg ñàkk kon moom bu jàppee ni jàmbaar la damay faral di wax mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa nawle soo jàppee ni nit ku baax nga jàpp ni jàmbaar nga waaye waroo xotti war ma doomu jàmbur kon ñaa ñun tooñooñu ñun ba nga génnee sa awra wan ka àddina ngir siiw lañ pare woon say mbir mais dañuy joxe exemple di wax ñu mel ni yow wala keneen koo xam ne bëggoon na xotti war ma doomu aadama ñu xam ne yàlla sutura rek moo fi nekk mais ku nekk am na loo xam ne suñ la ko wanalee sa morom nga réccu ko comme mbay otoraay bu jubee gaar corne te laaxum daaw buñ koy fàttaliku ba ren ci fay laa tax mais dama daan faral di wax ni bar war nañoo xoolaat ay mbiram bar ndax ngénteel gisit heure bu ko mbëtt yëgee bara ko wax ñu def attention ci bar heure bu sutura maanaam sutura jasit bu xaawee ko génneew ma ci bar de ndax day nuur day yéeg bara de yàgg naa koo dégg de noonu la bare xuuxaani jësit heure bu ko mbëtt yëgee bara ko wax Macky Sall na def attention ci ñun bara Macky Sall xaw ma ñu dégg cax yi cax wala déggunu ko damaa bëgg nga déglu ma dañ naan bu lëg-lekkee alom na ko gërëmee coy dañoo daanu mooy waral nga gis président def benn affaire ñu naan nañ sant président ay waayi caay jilee dégg nga ñaan pont Macky Sall dafa am mu tabaxee pont réew mi bu lëg-lekkee alom mbay na ko gërëmee coy wallaahi bu pexee coy juboon alom du wadd boppam la ko fàgguloon waaye ci yërmande yàlla xam ne lëg daa war a lekk mu rëcc rek lëg jot ca kon lëg bu lekkee alom na ko gërëmee yàlla. moo Sénégal suñu projet yi ñu projet président moomul projet réew mi la projet réew mi la président amul projet réew mi la ndax tey jii Abdoulaye moo dafa APEX fii tey bu ma ko ñëw sama kër gi de dama koy jaay
Cheikh Fra moo ko defar. lu waaye am na ko gërëmee yàlla. ko gërëmee yàlla mi borom jàmm. jàmbaar mayewul yaaful xañewul. asalaamaaleykum ñaa loolu laa lay tëjee jàmbaar mayewul yaafus xañewul asalaamaaleykum